gis dëgg sëgg ko def nii xool ay porox ndol mu jaar ci pour yàq bopp nit ñi ak xolu nit ñi dans le seul but de am raison ci li mu bëgg moom te li mu bëgg d'habitude bëgg-bëgg bakkanam lay doon bu nekk bëgg-bëgg dëgg you know fu ibu maa lay ziar ibu laay fu mu mën a fene kàcce fa bu bakkani dee rot bu réew mi dee dellu ginnaaw bu amaniru ndaw ñi de màbb bu nit ñi di xotteeku di xuloo bu kii di am bañante suñu biir xiironte bu dee am du ko frege ñeente na arrivé à ses fins rek donc ku mel noonu amul looy masla ak moom sa ennemi la complexe bi nañuy jël teg ko fële naafeq yi c'est des naafeq réew mi daa bëri ay naafeq ay nit yoo xam ni dañuy gis dëgg nii mais xalaatuñ ko wax ku mel noonu qu'est-ce que tu vas négocier avec lui il faut que nga xool ñi nga bokkal dimension ñi nga xam ne bëgg nañ dëgg ñi nga xamante si ni au moins ñu ngi def des efforts pour que réew mi am cohésion sociale ci diine bi ci ethnie yi ci politique bi lépp ndax ñoom ci dëgg rek la ñuy dox mais ñooñu mën nga jéem a xool naka nga waxtaanee ak ñoom mais naa fekk yi foo leen fekk da nga leen war a descendre da nga war a wax ci ñoom de manière boo xam ni poubelle à la poubelle vous êtes des menteurs vous êtes des personnes mauvaises yéen leen naa fekk les fenkat président Macky Sall laay njëkk a waxal président Macky Sall il faut nga comprendre benn affaire jiite am réew du ay devinette amuñu temps wu dox ci ay devinette carte gi dafa war a leer ne midi dañu laa fal dangaa yàpp ay bakkan yàpp ay espoir ay jooy ay reetaan ay way ay jàng ay kaamilu alxuraan ay église li nga yàpp lépp kon mënut a ànd ak ay devinette ci wax ju leer ne midi la war a àndal ndax sénégalais yi dañu laa fal te avant ngay falu sa moroom jéemoon na fi ay mbir force fi ay mbir ba mu waa leen ma téléphone bi mooy sonné bu sonné rek day def na ba mu rotal ay bakkan yu bëri sénégalais yu bëri dee parce que sa moroom boobu noonu li ko tënkoon dañu déedéet du ci daal askan wi na ko déedéet lii daal mooy teraanga yi ñu la mënoon a defal fal nañ la falaat la jox nañ la confiance malgré tes erreurs amal nañ la njukkal bu bëree bëri respecté nañ la mais nag bu ci dolli mu ne dama ciy dolli daal di corrompre conseil constitutionnel am ba ñu forcé ba nga xamante si ni jox nañ ko la mu bëgg ba mu ñëwee dafay fakkaat askan bi wan ko ni le dernier mot nous revient yow dangaa wax waxu góor Sénégal teg seen bët nga wax ko ci waxu ki kanamu ay kilifa yooyu yëpp dégg nañ la war nañ la ko mën a fàttali tey réew mi moomoo ko soo ko moomoon sax am nga droit def say caprice à heure bu la neex mais da nga koo bokk ak say moroomu sénégalais say moroomu góor et il est question de vie et de mort il est question d'avenir donc y a des questions bu fekkee respecté nga sénégalais yi ci digg bi ngay jaar comme boobu ak léegi yàggul ne Fall man maa leen fi waxoon barki Dembo Ndiaye sama second dernier mandat lay def loolu la yoon yi tënk xañ ji woon nga fi sax ba ne da ngay jël 7 yi def ko 5 kon ku demoon bi toll ci état d'esprit boobu jàkkaarloog sénégalais yi wax leen lu leer war na laa mën a yomb jàkkaarloog sénégalais yi ne leen sama dernier mandat laa nekk di def comme ni ko suñu réew waxee comme ni ko askan bi yëpp bëggee yéen sénégalais yi jox ngeen ma benn mandat joxaat ngeen ma sama chance ba ma nekkaat seen président bii mooy sama dernier ku ci nekk ku bëgg a nekkaat réew mi am nga ci droit ku bëgg a nekk candidat demal nga xool say porox ndol nooy jubu askan bi mais man président bi maa ngi ñaan yéen Sénégal yëpp ngeen jàppale ma jéem a réussir sama dernier mandat ci ay bilan yu baax après man fu ngeen ma soxlaa dinaa ñëw jariñ seen réew parce que yéen teral ngeen ma ci ñaari mandat Fall loolu soo ko waxoon mbir yi day leer ne milité yëpp góor lay doon day wane que ne respecté nga kilifa yi nekk ci réew mi fi ngay jaar yëpp nag nañu la wax Fall ñu ne la waxal ak sénégalais yan bi dafa diis on ne peut pas avancer dans le brouillard parce que loolu yooyu yëpp day indi tàqalikoo ci sénégalais yi nit ñi bu ñu tëddee nelawuñ xamuñu naka ngay nekk ci sa propre réew te xamoo mais dans les pays yu mag yi réew yu mag yi carte gi day leer tu ne verras jamais un président qui va te dire au moment qui va te dire ah je suis dans le doute on va voir bëgguma leen mais come on mais sa dernier xanaa dooni ma ñetti mandat ngay def ci bopp Sénégal yi c'est impossible donc ça ne sert à rien de faire le malin d'attendre ba xam fan ban fu kii bi jëm d'attendre ba xam fan la tendance bi di jëm si sama code de popularité yokk na si tiital naa nit ñi ban tiit peut-être que ni bu ñu demee war naa mën a présenter waat force waa conseil constitutionnel loolu jaay xel la ñàkk a respecter sa parole la ñàkk a respecter sénégalais yi la
donc na la nit ñi wax dëgg nit ñi nañ bàyyi naafeq gi nit mënoo fay nekk président Sénégal yëpp teg seen bët nga nekkaat président Sénégal yëpp teg si bët ci sa biir xel ñuy xalaat naan war naa nekkaat président mu am ay naafeq yu ci ànd ak yow ndax ñu naan lan non peut-être dama leen a cabaxal ci benn virgule war naa leen ndomba ci benn point d'exclamation ci benn entre guillemets am na fu ma leen nax non loolu doxul ci am réew moo xam ni ruu yi ñu ngi dox xel yi ñu ngi dox xol yi ñu ngi battre loolu doxul xam nga lu may wax est-ce que da ngeen a war a respecter Sénégalais yi respecter kaddu yi ngeen fi waxoon bërki démb comprendre nga kaddu yi ngeen fi waxoon démb ci kanamu kilifa yépp dégg nañ ko mais nañ la teel a freiné nañ la teel a freiné ne la ku baax ñun la ñu ne la sa dernier mandat ngay def li ci des pour nit ñi waxaat waxi élection bareetul yeewil Sénégal yi nga xam ne bàyyi nga benn niir seen kaw on ne peut pas avancer dans le brouillard dans un pays sérieux on n'avance pas dans le brouillard quand on respecte réew ma dañoo war a wax fi réew mi toll parce que mënuñoo jouer ay devinettes parce que instant bi ñu bëri xamuñu ni ñuy dem ay local yu bëri ñu bëri li ñuy xool naka laa war a def parce que président bi xamaguma lu muy def donc man ci samay option il faut ma xalaat parce que moom bu ne day présenté waat fekk man jëloon naa sama yoonu bopp daf may jural lii nit ñi ils sont dans le brouillard total brouillard boobu lan moo tax yow nga bëgg ko imposer Sénégalais yi lan moo tax sa kàddu góor barki démb li nga jox Sénégalais yi mais mënoo taxaw nga wax ak ñoom lu leer bu ko defee même sa nawle politiciens yi dinañ xam qui sera leur adversaire ak lan moo war a nekk seen démarche ci jamono ji ñu jëm mais ñu xam ko mais mënoo leen bàyyi dans le brouillard comme ça di jouer ci maayanu Sénégalais yi mënut a nekk kuy def dernier mandat day wax que ni sama dernier mandat lay def suñu yaay yi xam ko suñu professeurs yi xam ko médecins yi xam ko footballeurs yi xam ko musiciens yi xam ko sëriñ si xam ko xale yu ndaw yi xam ko bu ko defee dañ lay xoolee bëtu moom de yàlla na jeexal mandaam ci jàmm moom de yi mu entamé woon yàlla na ko àggale ñu lay xoolee bët boobu mais mënuñu la xoolee bëtu ab dictateur boo xam ne ma ngay jënd ay armes yu bees ma ngay jënd ay matériel de répression yu bees ba noppi ma ngay menacer nit ñi naan xaar leen maa ngi ñëw liy ñëw seen kanam come on man loolu taxawoon ñu fal la napp gi ngay napp xale yi mais réew yu mag yi ëpp la doole président yi gën la puissant mais dañuy bàyyi nit ñi ci réseaux sociaux yi ñu express seen self ñu wax seen xalaat comprendre nga ay offense en chef de l'État sax amatul ci réew yu mag yi nit ñi dañuy wax li nekk seen xel mënuñu la jox présidence caisse noire xaalis bu dul jeex avion caprice yëpp ñu jox la ko ba noppi nga boole nit ñi tëj leen seen làmmiñ amul fenn nit ñi même bu ñu dee wax lu erroné ils ont le droit de s'exprimer parce que yow yaa décidé nekk président jox leen ma gérer réew mi ku gérer réew mi war ngaa dékku le négatif et le positif mais bu nit ñi wax sa yor présidence boo xamante si nii ñi lay xalamal da nga leen di bàyyi ñu nekk fa ay naafeq yu taxaw di wax nii ci kanamu Sénégalais yi war a gën a respecté wuñu Sénégalais yi pare nañ pour mu indiwaat benn confusion pour ay nit dee parce que da lay leer ni loolu ay nit dañuy dee. te ñooñu ñu ngi la ciy bëmax ñi la ciy bëmax ñëpp da nga naan ñii ils m'aiment bien ça ce sont mes gars mais ñi lay wax dëgg yëpp da ngay dagg seen bopp rapidement kon yow nit ñi war nañoo lire carte gi déjà ñi lay wax dëgg yëpp da ngay xool noo daggee seen bopp ñooñu ñëpp dañ naan la ay ku baax lii ak laa waroo koo def yaa ngi ne woon lii mënoo def troisième mandat yaa ngi sa dernier mandat ñu nga ko képp ku la ko wax nga daax ko képp ku la ko waxul ku la wax le contraire boo ma nga defal ko promotion ne ko yow tu es fidèle à moi non il faut être fidèle au pays il faut être fidèle à son drapeau avant d'être fidèle à un seul homme Macky Sall moomul réew mi yow Sénégal briquet sénégalais bi lancetu sénégalais bi suukaru sénégalais bi moo lay fay yow donc boo bokkee ci ab parti politique mën ngaa di xeex pour ñoom mën ngaa di liggéey pour ñoom mën ngaa di def le tout pour mu jëm kanam mais warul tax nga trahir sa réew warul tax nga jouer benn rôle boo xam ne ay bakkan mën na ci rot lépp loo war a def war nga ci mën sóor aussi sa trahi bàmmeel sa waa koñ ya nga fa bàyyi bu réew mi tàkkee ñoom ñooy njëkk a dee sa cousin yi nekk ci réew mi duñ ci mucc yow muy sa jëmm doo ci mucc kon bëgg lu neex Macky Sall wala nekk ak naafeq warul mooy tax yow xëy na ngay dem des choses yoo xam ne c'est à l'encontre de la vérité ak des intérêts de ton pays donc la vérité elle est là instant bi nii napp gi ngay jéem a napp nit ñi il faut nga arrêter ko parce que les gens n'ont pas peur de toi ak keneen ku dul yow ak ku la ëpp doole bu du fekkee ne da ngaa mën a taper sur la table tape sur la table et parle aux nervis là on verra un chef d'État qui tient le truc
tu parles des nervis kanamu sénégalais parce que c'est pas un film bu ñu doon seetaan. Parle des morts des 14 morts parle des gens yuy jël alalu sénégalais yi jox ko ay nervis encagoulés ñuy dox ci biir réew mi parle de ça et là on verra ce leadership ce fulla fayda ce ñemewaay foofu lañ koy gisee pas booy di expresser naqar ci internet ngay jéem a menacer énième fois dama leen di menacer il faut arrêter ça quand tu es leader waneel sa leadership teel baar bi nii ñu xam ko nga ni wow Sénégal ay nit yu encagoulé wu yow ay ministre da ngeen fay ay bandits da ngeen fay agresseur pour ñuy dox ci dëkk bi yor ay armes non loolu je peux pas le croire boo defoon loolu gars yi ne waaw quel président yow nga sëgg injustice yooyu noonu y a eu 13 morts fii ci bëtu Sénégal yi sëriñ si ñëpp gis nañ ko sëriñ si gis nañ ko mais sëriñ si gis nañ nervi yi te xam nañ que ni luy taal am réew la lu dangereux la sëriñ sépp gis nañ ko maa négga mais ñëpp gis nañ ngeen fay nervi yi affaire de gangster affaire de bandit ay député ay ministre ay directeur nangam sangam am seen ay nervi jël xaalis di leen fay 25 000 15 000 par jour pour que ñu semer le désordre ci biir réew mi qu'est-ce qu'on va les faire tourner à gauche à droite la vérité elle est là mais comment on va faire léegi comment on va faire on va créer une autre histoire wala une autre vérité mais ni ñu waxante dëgg Sénégal c'est ça la réalité parle de ça parle des nervis yu amoon fii sa réew fii ci biir Dakar nga koy gis sur internet et à la télé ñëpp teg ci seen bët mais parle-nous de ça au lieu de menacer les gens yu nekk sur internet plus personne n'a peur de personne foofu mu leer jamonoy dictateur man sama réew dama leen terroriser kenn du wax kenn du ngaan jeex na li mën a am mooy nga jënd ay journalistes pourris ay artistes pourris ay lutteurs pourris ay nangam sangam pourris avec l'argent du contribuable ça c'est possible parce qu'il y aura toujours des prostituées partout mais tu ne peux pas jënd parce que aussi il faut nga comprendre benn affaire suñu mag ñi amoon nañ suñu mag ñi am na ci ay victimes quoi am na ci ay bañkat am na ci ay victimes yoo xam si ni ils ont été victimes de tout ça victimes du système religieux bi ngeen ko doon jaaree victime de seen média unique média yi fi nekkoon désinformation bi ngeen leen doon jox victime de tout ça donc mën nañ leen jàppe que ne suñu mag ñi amoon na ci ñoo xam ni vraiment ils ont été victimes de leur foi parce que dañoo topp seen foi ba seen sëriñ lu mu wax rek loolu la wax wala seen nangam sangam ñu ont été victimes de ça et d'ailleurs maa ngi wax képp kuy sëriñ aussi ngay bàyyi xel say taalibe parce que yow aussi sooy faju am nga loo fajoo sooy lekk am nga looy lekk te ay oto yu dul cher yi kër montre yu cher kër yu cher su taalibe yi amuñu fu mu fajoo jumaa yëpp baax na mais am na fu ñuy toll nañ xalaat hôpital yi xalaat ay investissement yoo xam ne day jur emploi wala day yóbbu ndaw ñi ñu am fu mu fajoo ay plateau hôpital yu baax yooyu aussi def naa moo gën ay sëriñ di yor xaalis bu dul jeex ay terrain yu dul jeex ay kër yu dul jeex te seen taalibe yi ñëpp ñu ngi dans la misère la plus totale ndimbal bi na commencé fii xam nga seen oppresseur u taalibe yi aussi bu leen may doole ci gaa yëpp di bàyyi xel donc ba tax na ñooñu noonu mag ñi dañoo nekkoon victime de tout ça yenn ci mag ñi mais daf ci am ñenn ci mag ñoo xam ni ils ont rien foutu dañoo bàyyee ko seen yoon nekkul ci réew mi nañ am rek seen benn boolu cere buñ lekk bàyyi nit ñi boof leen bu ñuy seetlu seen réew duñ wax bi tubaab yi nangu seen ressources duñ wax bu tubaab bi yónnee président mu nekkal leen fi duñ wax lépp lu tubaab bëgg a def jaare ko ci président yi dañuy nangu mais loolu tax mu am 50 ans de 70 ans de domination y a pas eu de fipp bi nga gis nii bañ bii booy yi di bañ tey parce que booy avantage bi am xëy na ils ont plus d'informations ils ont plus de possibilités parce que boo leen boycotté télé am na fu ñu waxee seen soxla ci internet xëy na information yëpp moo déclenché seen résistance mais ñu ngi résister nit ki da ngaa war a résister tubaab bi lim ñu def pendant 70 ans parce que nit ñi dañoo bàyyee ko suñu bopp bàyyee ko suñu réew mu ne ñii wax naa leen indépendance ñu dégg ko nii mais maa leen moom toujours
jaar ko ci seen président yi ñuy nax suñu ñenn ci suñu sëriñ si di sàcc liñ moom ci ñun continuer di ñu marginaliser di ñu imposer seen làkk di ñu imposer seen culture di ñu imposer seen ay constitution ñun ñu mën na ay golo seen ginnaaw. D'autres disaient que yii booy nguur naa bëri doole naa noppi d'autres disaient que booy yii booy xaaral rek mu gérer sama njaboot noppi personne n'a voulu porter le combat et ceux qui ont porté le combat biñ leen di rey askan bi dañ leen seetaan biñ leen di tëj askan bi dañ leen seetaan biñ leen di xoqatal askan bi dañ leen seetaan parce que askan bi boobu jàppe nañ que ni nguur mooy yàlla wala nguur bu jaaree ci ñenn ci suñu sëriñ si mën na leen a nax bu ñu photo ak suñu sëriñ si rek léegi c'est bon moom nañu photo boog sama sëriñ donc loo def baax na beaucoup de suñu parents yi ils ont pas mené le combat. Ils ont pas mené le combat donc ñoom système bi tey jii nii bu ñu ñëwee yam ci benn génération boo xamante si ni il a les informations il a l'envie il a la détermination il a cette soif de souveraineté bëgg na changer xam na li ko yàlla may te bëgg na jariñoo li ko yàlla may mais da leen di déstabiliser ils vont se dire mais c'est qui ces gens-là pourquoi ils ne se soumettent pas pourquoi ils ne prêtent pas allégeance lu tax xamuñu ne ñun ñooy seen i buur loolu moo leen déstabiliser donc maay saluer cette jeunesse debout cette jeunesse consciente. Parce que comme lu ma leen di wax ñenn ñu bëri ci mag ñi ay dëmm lañu non seulement ay tapet lañu ay lâche lañu mais ay dëmm lañu parce que pare nañ pour yeewaat leen pare nañ pour jaayaat leen depuis boobu léegi xàlluñu dara pour seen yoon xàlluñu dara ci li ngeen moom rafetu lañu dara ci réew mi pour seen ay avenir dudul kàcc kese lañ fi nekk woon même sunu mag ñi résisté woon bind jàngale sax seen jàngale. Utiliser wuñu ko à bon escient bi nga xamante ni des génération bu ñëw day ñëw rek fekk ne le terrain est préparé sunu mag ñi daa mel ne lañ bindoon dafa nelaw noppalu pendant 50 ans boo yi commencé koo ubbi léegi nii bëgg a nuroog ñoom bëgg a résister comme ñoom y a eu des gens yoo xamante ni fii lañ nekkoon tapé doon lu tubaab bi wax loolu la donc génération bi nag loolu lay bañ génération bi dafa xippi xam ni der bu ñuul du punition bénédiction la du leneen lu bénédiction der bu ñuul bi nii am nañ suñu histoire am nañ ay jàmbaar amoon nañ ay résistants yu yëkkate suñu der boo xamante si nii ci àdduna bi nit musul yàpp der bu ñuul kon tey jii fierté boobu la ñu war a delloo jeunes yi delloo ko suñu waajal la ko suñu génération yii di ñëw mais prier wu soumettre wu ci kanamu tubaab bi mu mën la tubaab bee ñu moom tubaab boo xamante si ni xalaatu la dugg Afrique Arabie Saoudite wax fa dara parce que ñooñu am nañ xaalis malgré lu ñu fa mënta def xalaatu la dem Corée ne leen yéen ni ngeen di def droit de l'homme nangam sangam góor jigéen nangam sangam mais daal bu dara desee ludul comme naka waari bu dara desee ludul Afrique ñu ne comme ñun ñoo leen di lebal ñoo leen di sarax ñun ñoo leen di wax fi ngeen di xool ni ngeen di tooge ni ngeen di laa te tubaab yooyu buñ ñu bàyyi woon tey ñoom dootuñ dund dootuñ lekk dootuñ naan parce que lépp ci ñun lañ koy jëlee mais lenn kese la ñuy ñaan mooy noppi leen ñu nekk seen i chef noppi leen ñu leen di exploité noppi leen ngeen nekk ay sous-hommes devant nous on vous donne benn semblant d'indépendance ngeen nekk de quoi mais en réalité vous n'êtes pas indépendant de rien du tout. copain doo ñëw si laaj mais loolu mais xalaat gars yi dañ koy soxla de. ah déet ah mais yaa ngi daw res de. yow li ñuy wax fii yëpp tey boo ko waxoon fii day am solo. tubaab yoo xamante si ni fu ñu bëgg a créer guerre créer ko fa fu ñu bëgg a créer coup d'état créer ko fa fu ñu bëgg a déstabiliser dugg yóbbu seen i armes jox ay rebelle di wax ay lutte contre nangam sangam protection de l'enfant boo demee ay Congo foofu noonu ñuy violer xale yu ndaw yi kan mooy dooleel rebelle yooyu di violer xale yi yéen vous financez des gens pour que ces rebelle wëlbatiku di violer ay xale et bu nu wëlbatiku ñëw ànd ak fi naan les droits de l'enfant bàyyi leen taalibe yi fépp fu ñuy rey nit xale yu ndaw yi yéen a fa nekk fépp fu xale yu ndaw yu mënatul lekk yéen a ko sàcc te xale yu ndaw yooyu noonu yàlla mayoon na leen fu ñu war a mën a dunde fépp fu ay viol am ay lii am fa précarité am fa c'est parce que condition ba yéen a ko fa samp pour mu am fa après ngeen wëlbatiku ne da ngeen ñuy jox ay leçon de morale yónnee seen ay ONG ay naafeq ak ay ñëw naan ñu droit de nangam sangam droit de nangam sangam droit de nangam sangam alors que yéen condition yi indi pré ñàkk fu mu am yooyu am fa condition yi indi loolu yéen a ko installé am seen ay golo ñi ngeen taxawal leen CEDEAO ñuy taxawal leen faneen yoo xamante ni seen i waaw la ñu wéy yéen daal yéen nañu moom da ngeen ñoo tuddoon indépendance nii rek comme li Alpha di wax sous haute surveillance indépendance yoo xam ne amuñ ci dara réew moo xam ne amuñu droit jàng sax ñun li ñu moom li ñu doon
pour mën a forger ban façon société lañ bokk ñun daal ay sous-français lañ ay sous-français xam ñu doon suñuy référence ñu ne ah kan Serigne Touba kooku kase doy na ci jamono àdduna kase Serigne Touba xaju fi ñu ne ñu déedéet yamuñu foofu yéen yàlla lim leen may dafa bëri may leen maam Alaaji Malick aussi ñu ne am nañ ñaar ñu mel ne ñu leen yamul foofu may na leen Baye Niass may leen maam Limamou Laye may na El Hadji Omar Foutiyou may na leen Thierno Souleymane Baal may na leen Lat Dior Maba Diakhou Mpa lu ngeen bëgg ci ay nit pour forger seen am benn société jàng ci ñooñu jàng ci seen bind jàng ci seen histoire non bàyyi leen ko fi ngeen dem jàng l'histoire de Chine la grande nangam sangam la libération xam nga lan le mur de Berlin qu'est-ce qu'on s'en tape du mur de Berlin est-ce que ñoom ñu ngi ñëw di jàng ñoom histoire suñu mag ñi li ñu waroon a jàng pour wuti xam-xam suñu làkk yi ñu waroon a jàng xam nga wax bi pour lépp lu aborder 5 minutes nga comprendre ko parce que ci sa làkk la c'est naturel day ñëw rek dugg ci sa ADN ñu ne ñu déedéet seen làkk baaxul ay làkk sauvage la ñu am ñu leen ci jàppale seeni mag baaxuñu seeni histoire bon histoire noire la c'est pas si important pour que ñu yóbbu ko ci université yi mu am ñu leen ci jàppale come on man nit da ngay bañ nooteel nit da ngay bañ nooteel ñun yàlla wàccoo na ak ñun amatuñu lu ñu wax suñu bëri ci suñu mag ñi danoo yaafusoon bàyyeeku tubaab yi moom ñu yaafus boobu nag la booy yi mënatul a nangu booy yi mënatuñu nangu loolu booy yi mënatuñu nangu doon yaafusul kenn amatuñu benn complexe benn ngeew bu ñëw ñu topp sa ginnaaw fii amatul seen tubaab yi boo demee seen dëkk yi booy gas ba suba doo gis ndox sax doo ko gis amuñu dara toog suñu diggu bopp yi na ñooñu moom buñ bëggee phosphate ñëw jël uranium ñu ne wuu Mali Niger kërëb yaat yi am seeni base militaire fépp ñëw boobu suñu kaw amuñu soleil amuñu phosphate amuñu zircon amuñu dara li nga ne wuu loolu yàlla africain yi la ko may ana africain yi kan ci africain yi mooy faju kan ci ñun mooy faju dem bëñ sax boo ko wekkee dee ñaata jigéen kuy matu dee no ambulance ma gis nit ñi dem ñu ne waay come on man gis nga cortège bi lu yee nañ ay car yu dul jeex village yëpp la ñu jël jox nañ leen t-shirt ak 5000 ñëpp ñëw nañ donc je suis populaire gis ngeen j'ai été accueilli. Faut prendre les gens pour des cons naan wooyu la population de Nîmes est content ils sont come on man kan ngeen di nax vous êtes tellement impopulaire seen askan daf leen commencer comprendre parce que loolu doon na dox ay temps nga dem benn kii rek kala fa nekkal te bëgg am ay garat wala ka lay wan ni maa ngi liggéey ñu wut budget bu mag a mag boo xam si ni mënul naa xaj ci askan bi defuñu ko ne dañuy bàyyi ba président war a ñëw seen dëkk ñu jël budget boobu noonu nga xam ne mënul naa créer emploi jeunes yu bëri ñu nekk mënul na leen jox départ ñu jël plus de 50 millions 100 millions 60 millions jël ay kaar yi dul jeex dem taal biti tëdd baaxle jàdd ñoom le ginnaaw jëleerlu jaari ñeem ku ne ñu dem fa sol fu ne fu ñu mën a sol nit ñu sol jël am 5000 2000 peut-être 2000 ay xale yu ndaw ñu naan waaye mouvement ànd décroché l'ennemi mi ngi nii mouvement boobu ñëw ñu ngi si benn booy bu dóorkat bu mag daal di dajale ay booy koñ indi 36 personnes nag am naa 66 booy indil ma sa booy koñ ñu dugal ci ay bus ñu ñëw ay car rapide ñu ñëw nga gis mouvement xotti géej gi ñëw ñu ne non Adja Ndella moo indi mouvement xotti géej gi mu dem jox ko benn budget Adja Ndella jël seen waa koñ indi ñii dugal ñii ci bus ñii mu jox leen t-shirt ñu ñëw taxaw naan nga romb naan nii come on man that's some bullshit ces gens-là ne nous respectent pas et je te dis affaire boobu doon na fonctionner ay temps parce que nit ñi bu daan gis benn cortège bu gudd rek dana ni impression dana xëy na kon man maa xamul lu xew mais les gens sont contents du président parce que danaan fonctionner mais nax yooyu léegi bluffeetul maay nu kenn maintenant les gens ils veulent du concret dëgg la ñu bëgg dëgg ay discours yuy dugg ci bopp ay doxalin ay nit yu ñuy xool di leen naw ndax lan seen doxalin seen jub seen esprit de résistance seen bëgg gi ñu bëgg nit ku ñuul seen ñàkk a collaborer bi nga xamante si ni xam ne que ñu tubaab bi suñuy noonu lan yooyu la booy di xaar ci ay leader tey mais pas man maa indi 7 car wala bi ñëwee ci président bi si ngeen li ma mobiliser doole yamul may ponkal mi come on man faut arrêter avec ça il faut arrêter avec ces conneries là li mu leen ko waxee woon keroog rek
ay kàccikat ak ay fenkat ñoo boof seen kaw ay dëmm ay vampire seen temps wéy na lekk nan sàcc nan ñii ay tàppet lan ñii dañoo bàyyeeku ñu def leen ko ñeneen ñi dañ doon mos ñi dañ leen doon compal ñeneen ñi dañoo jéemut a xam ñooñu ñoo dajalewaat di xool naka lañ yàqe seen avenir yéen jeunes yi luñ leen wax ay fen la fu ñu jaar même bu ñu seetee seen sëriñ si c'est pour de la manipulation gëmuñu dara la plupart de ñoom ce sont des sataniques parce que pare nañ après pour dox ci luy rey taalibe yooyu taalibe yi nga xam ne dañoo jokk fu ne pare nañ pour def ay système yu leen di rey après kon bu ñu paree dem ci suñu sëriñ si dañuy fen ñoom ñëpp ay naafeq lañu et mooy li ma leen wax rek dinañ ko jaare fu ne technique d'approche bu ne dinañ ko fa jaare dans le seul but de sàccaat yéen seen chance bi ngeen am guddi ñu toll nii seen soif boobu noonu de liberté seen esprit de résistance boobu noonu il faut ñu casser ko pour lan pour ngeen continuer sëgg nekk ay jaam nekk ay nit yu bëggul dara des gens manipulables des gens faibles d'esprit des gens achetables des gens corruptibles des gens yoo ñoom loolu lañ bëgg ci yéen su ngeen sañoon gis nga lii ni ngeen gis ñoo xam ne dañ gis booy bu ndaw mi ngi am à peine 19 ans 23 ans mais mu yor tàngooru Malcolm X yor xadaru Thomas Sankara détermination wu Patrice Lumumba ils se disent putain c'est quoi cette génération si nit ñi kii diw de xalaatuma ko proposer xaalis kii de su ma joxee xaalis leer na daf may weer après diw de su ma ko woowee leer na man su ma ko woowee di ko proposer xaalis daf may saaga ils ont peur de ça parce que bu leen mënatul jënd ci xaalis mënuñu leen tiital ça veut dire c'est mort pour eux y a que les putes pour se prostituer nit day am dignité quand tu te prostitues t'es une pute et tu n'as plus de dignité mooy tax ngay dem à la télé di wax kenn du la faale regarde El Hadj Diouf quand il parle maintenant xar yi sax dootuñ ko déglu avant xar yi ñoo ko doon déglu ak mbaam yi ak golo yi ñoo doon déglu kaay leen reetaan maître El Hadj golo bi mi ngi wax ñu dem dégg na nañ déglu tey ban connerie lay waxaat xooleen ba kii démb génn na def conférence de presse 3 heures de temps personne n'en a parlé parce que les gens le considèrent comme un moins que rien un fou heureux un clown un mercenaire buy dem di wax waxi dof yoo xamante si nii même xar yi bëggatuñ déglu ay waxam ñu génnaat gis benn maam góor mu ñëw ba parce que les gens ont maintenant dañoo démasquer tous ces gens là-bas amatuñ sax pour bind ay commentaires wala ay posts jëm ci ñoom dañ leen di bàyyi ñu wax ba àggal les gens continuent garde ta dignité man xamal sa bopp gëmal sa bopp der bu ñuul nga c'est une bénédiction Afrique nga c'est une bénédiction la moo tax yàlla jox leen puissance boobu yépp la moo tax yàlla jox leen puissance boobu yépp il faut ngeen xam loolu noonu pour mën a xam seen bopp jàngat leen tuuti ci seen histoire bindal sur internet les guerriers africains les révolutionnaires africains les résistants africains l'empire du Mali demal ngay bind ngay jéem a gëstu pour mën a xam yow la kan tey jii nga gis ay góor jigéen bëgg a taxaw fële naan ñu ay vous êtes né yéen nit ñu ñuul ñii vous êtes sale on vous a vendu comme di wax tey jii parce que you know nit ñu ñuul ñi dañ leen dooleelul seen njiit yi ñoo leen njëkk a toroxal ci seen ay dëkk kon faneen fu ñu nekk dañ leen fay toroxal mais buñ leen dooleeloon fii jox leen respect ñu jox leen seen ñu jàppale leen seen ay rêve seen ay aspiration réew mi di avancé booy yi am chance dund Afrique koo ne kaay dem Europe dana la je peux y aller pour des vacances personne ne va y aller ici tu as tout même avec 1000 francs c'est le paradis frérot on a les plages on a les plus belles filles on a tout ce qu'on veut suñu dëkk kon xam nga ni tey bu gars yi jaaree ci géej gi di daw bu gars yi jaaree ci fu ne dem fa ñu leen fay toroxal di leen discriminer di leen nangam sangam c'est parce que mbaamu xaram yi nekk fii ñoom ñoo ñu gaañ ñoom ñoo ñu joxul suñu benn gëdd ñoo sàcc suñu avenir ñoo sàcc suñu ay richesse li waroon a defaru pour que ñu toog suñuy dëkk ñoom ñoo ko këf tuur ko ci ay paradis fiscaux laneen li ci des ñu jox ko seen maîtres yi tubaab yi ba suñu dëkk fa sax nii rek da nga koy def pourquoi pas tax duma jaar ci géej gi y a une chance alors que fii y a pas de chance finalement jaar ci géej gi day mujj nekk une évidence pour yow parce que tu te dis que ne su ma toogee fii ici c'est quoi cette vie de galère qu'est-ce qui me retient góor yàlla laa sama yaram tàng na liggéey kese laa bëgg mais y a rien même licence même géej gi ma doon dem di ñaan sax nangu nañ ko ci man su may métier amul dara lu ñëw bu coow amee ñu ndegam yàgg suñu wax ay financement joxaat ko seen man en tant que jeune bëgg naa si génn bëgg naa liggéey job kese laa bëgg mais y a rien du tout
bu fekkee fii lañ lay toroxale sa biir réew kon imagine toi boo demee ci réewu jàmbur loolu moo tax gars yi am pour parce que tubaab yooyu yëpp c'est des complexés ñemewul nit ku ñuul xalaatuñoo ñeme nit ku ñuul regarde nit ku ñuul xam nga président Ousmane Sonko mos na ko wax nee na ce n'est pas une question de racisme question de leader moo ni dañuy soo musuñu gëm affaire der bi xam nga question de lan la ils savent que ne économiquement ñoo raw parce que dañoo sàcc def esclavage def colonisation sàcc li ñëpp moomoon daal di gaaw construire ba pare bi ñuy construire aussi dañoo jël suñu maam yi après la guerre ñu jël leen yóbbu leen seen dëkk ñuy def main d'œuvre gratuit ñu liggéey leen seen ay métro liggéey leen seen ay lépp ñu liggéey gratuit donc du question der question économiquement su ma la sutee donc dama lay xeeb mais del seetlu tubaab bi bu nit ku ñuul ki xawee am tuuti ci succès ah mbaamam lay doon day nangoo dëkk mbaamu nit ku ñuul ki donc dootul question wu direct dootul question wu po del xool boo nekkee basketteur multi yow say mbaam la ñuy nangoo nekk soo nekkee benn artiste super connu am xaalis ñoom say mbaam la ñuy nangoo nekk soo nekkee un footballeur am succès say mbaam la ñuy nangoo nekk soo nekkee borom xam-xam bu mag kenn boo ñëwee si ñoom say mbaam la ñuy nangoo nekk donc ce n'est pas une question de couleur de peau c'est une question de am nangu li nga moom fexe ba tabax seen parce que yow yoroo dara ñu jaare foofu nag di bëgg a saaga sa couleur de peau yi demee noonu mais tey jii bu Afrique defaru woon tuuti ah bu Afrique defaru woon tuuti hôpitaux Afrique yi defaru tuuti ngay dugg ci métro di dugg ci avion yu ñu defaree Afrique di jógee dootuñu wax dañuy naan niig mu noppi wala ñu ne est-ce que du ngeen ñu dimbali ñu ñëw immigré seen dëkk bu doon ko bu boobaa ngay doo xam que ne du racisme tout mais dañuy ñaan yàlla bu boobaa du ngeen ñu dimbali ñu ñëw seen dëkk yi ñëw dëkk fa parce que tey jii même bu ñu bëggee décor dëkk ci benn paysage bu rafet sax dañuy ñëw Afrique parce que fii lañ ko mën a amee paysage plage yoo xam ne amul fenn comprendre nga donc la puissance respecte la puissance racisme boobu yëpp xam nga lan la ñun on est inexistant pratiquement malgré qu'on garde la joie de vivre on a cette force boobu noonu suñu doole boobu mu ngi si ñun mais dans la réalité des choses on a tellement des lâches comme dirigeants regarde ce qui se passe partout en Afrique soo nee Afrique rek c'est synonyme de pauvreté extrême doo lekk doo naan doo faju salaire 40 000 ci ab weer nit kuy liggéey am doom war a fay gaz location transport am wala lii nga fay ko 40 000 fin du mois c'est ça qui nous rend faible parce que tey jii nii bu mbir yu jaarul ñoom bu ñu lebee ay xaalis ci àll bi te askan wi war ko fay xaalis boobu bu ñëwee ci dëkk bi dañ koy dugal foo xam day générer de l'économie générer de l'emploi fañ ko war a dugal ñu jënd bu ñu jëndee benn trottoir 10 000 francs ñu bindee na 10 000 francs lañ ko jëndee bu ko defee bu ñu koy fay day proportionné wu lépp day jaar ci yoon mais tey bu ñu lebee 1000 milliards ci ay chantier 200 milliards yi sax du dugg ci chantier bi leneen li ci des lépp ci ay surfacturation ak sàcc lay doon ñu dem jëliwaat ko ci poche baadoole bi éternel recommencement lay doon baadoole bi du dem fenn te pourtant on est extrêmement riche ci domaine boo jël bu doon ci mbay kese bu ñu neexee doy na ñun ak soleil bi ak ndox mi yàlla may doy na pour ñu lekk des pays yoo xam ni am nañ autonomie bu doy sëkk on est financièrement voilà autonome bu mbiri jaaram yoon mais yàlla yamul foofu ak ñun mais lan moo tax ñun duñ taxaw ay quelques secondes ñu sant yàlla dañuy waxante dëgg xoolal yi leen yàlla xañ yëpp ak ñun lim ñu jox ñoom seen dëkk yi vieillissante ay mag la mënatuñoo liggéey dañoo soxla immigré yi même pour ñu watt seen tool yi bu immigré yi ñëwul duñ am ko watt seen tool yi mais xoolal ñun Afrique lu ñu yàlla may lépp pétrole bi day ball baay faal bi gaz bi day ball baay faal bi xoolal diamant bi or bi zircon bi soleil bi ndox mi lépp mu ngi ci réew mi si suuf si diamant beeg or bi la ñuy dox mais soo ko xoolee concrètement loolu yëpp lan la léegi lan la ñuy jariñ dem leen ci hôpitaux yi ngeen xam li fa xew mooy suñu réalité amuñu sécurité suñu commissariat yi boo fa demee sax yow sax da ngay bëgg a wàccu ndax salté garde à vue yu mën ne du ay être humain lañ fa yóbbu kaso yi boo fa demee koo xam ne da ngaa amoon rek problème bu ndaw yàlla nattu la nga dugg kaso c'est fini pour toi yàq nañ la sa dignité nangu nañ ko comme du bétail pendant ce temps ngay gis ay palais yoo la Aliou Sall ko moom ngay gis ay come on man ay président yuy fëgg dënn ñu leen di woyal ñuy dox naan nii ci dëkk bi mais dans la réalité yow come on man dans la réalité y a quoi
on est dans un pays boo xamante si ni hôpitaux yi ñu ngi délabré wu bay tàkk xale yi di dee ay xale yu ndaw di dee nit ñi di la wax que ni man awma gynécologue suñu dëkk amuñu gynécologue ñii di la wax que ni pédiatrie fi war a faj xale yi ñii di la wax que ni dañoo manqué tellement de ay médecins ci suñu hôpitaux yi que boo ñëwee ci hôpitaux yi à partir de 11h ñoom dem nañ seen yoon dem nañ seen clinique yi kenn nekkatu fa ñoom ña nga seen clinique yi ku am xaalis na nga leen fekk seen clinique yi mais y a tous ces problèmes là ñoo ngi fi problème mu emploi wu jeunes yi problème mu njàng mi problème mu yëpp mi ngi fi nga naan dañuy tourner ni way nga jël ay artistes yu ñàkk fayda yu ñàkk dignité ñu jëw taxaw di yuuxu pour jëmmal la ay comédiens yoo xam si nii lañ doon askan wee leen ko def seen lépp war a nekk askan wi seen image ñu war koo jaay lépp lu ñu war a dëggal war a nekk askan wi ñu leen fayee benn bii rek ñu dem ñoom tamit comme ay golo taxaw nii di def nii pour nax nit ñi pour nax jeunes yi ngeen di fay yu ñàkk fayda à l'ancienne affaire yooyu noonu yóbbu ay comédiens ñu taxaw pour def affaire u comique pour wane que ni regardez jeunes yi génn leen ki indaale naa diw il faut que yéen ñi nekk ci kii quartier yi ngeen xam benn affaire ci région yi bu leen ñàkk fayda dama ni mun leen nekk seen dëkk seeni tali baaxul amul leen benn usine bu mën a employé amul leen benn perspective bu mu ñëw taxaw pour yéen ngeen bëgg cee génn seen benn maire wala seen benn député wala seen benn directeur ñëw fa naan leen danaa leen indil Nit Doff concert danaa leen indil Wally Seck concert naa leen indil Pape Diouf naa leen indil Michael Jackson naa leen indil Michael Jordan jël ay millions jox ko Nit Doff wala mu jox ko Michael Jordan yéen ngeen ñëw mu leen tàccu leen fekkee leen si ngeen ni ma leen bëgg indil naa leen tel artiste what the fuck man indil naa leen tel artiste yow loolu tax ñu fal la loolu tax yow booy yi fal la pour nga jël xaalis complexe jox ko benn artiste wala benn lutteur wala benn lii alors que ni yow temps biñ la jox yëpp xaalis biy dugg ak budget bi ñu yor yow amul lenn lu booy yi gis seen dëkk lu war a wane que ne changement kat mi ngi am suñu député bi defal nañu lii ci suñu maire bi bëtal nañu lii suñu directeur bi fal nañ ko ñëw na changé na lii ci suñu quotidien ñun jeunes yi. il suffit juste daal pour nu ma leen mën a manipuler wala nu ma mën a lii il faut ma jaar leen xaaral ma je vais vous ma amuser leen xaaral ma amuser leen autour de benn waykat wala autour de benn concert wala ma autour ma indi leen bu ko defee ñoom ils vont baisser leur garde ils seront contents de moi looloo taxoon ñu fal la. fulla mooy jaay Dakar nit ki bu fekkee bëgg nga dara ci sa àdduna dafa war a feeñ ci ni ngay doxalee ci say exigence ñu xam ne yow dafa am loo bëgg sa àdduna tu n'es pas là pour toucher un billet du yëfu góor dem rek tàllal ni déedéet da ngaa war a am des idées. da nga war a am porteur de projet porteur de nangam sangam ba bi nga xëyee ki ngay jàkkaarloo day xam que ni yow am na loo bëgg ci sa àdduna su toogee ak yow day xam que ni tu n'es pas là pour toucher benn billet boo dugal sa poche affaire bu ñàkk fayda la affaire bu prostitution la mais su toogee ak yow wala mu gis leen wala mu recevoir leen day xam que ni putain ces jeunes là ils sont ambitieux day xam que ni waaw je m'attendais pas à ça. parce que après tout mun nañu bëgg loolu lépp bu weesoo ñi sàcc nguur gi bàyyi leen ñu sàcc ñuy financé amu ci kenn koo xamante si ni li ngay séddale jële woo ko faneen fu dul ci poche sa waa dëkk imposé waa dëkk juuti yi ñuy jël sa waa dëkk loolu yëpp nga jël après léegi nekk benn buur di ci compal nit ñi te koo ci compal mu gërëm la ba saalit te xamul ne li nga ko compal da nga koo sàcc 2 ci ay poche am nga ko jëlee 3 mus rendre ko benn service 4 tu es tellement nul 5 tu es un corrupteur xam nga yooyu yëpp da koy fàtte xam nga lu muy xalaat waa ji kay gaan kii du nit kii moo baax may na ma lii ba mu fi ñëwee keroog may nañu lii loolu rek ngay xalaat yow am na nooy doxalee ñu xam ne yow gor nga am nga dignité am nga loo bëgg ci sa àdduna am nga xel doo xar am na nag naneen nooy doxalee buñ la traité comme benn mouton tu le mérites nit ki dafa am looy jomb ci sa àdduna te am na ci nag loo xamante ni lu dal sama xel la mooy lu may gis ci jeunes yi lu may gis ci jeune tey yi ci wàllu engagement ci wàllu détermination ak ci wàllu décomplexé c'est pas parce que ab ministre la da nga koy complexé c'est pas parce que ab président la da nga koy complexé parce que yaa koy fal yow yaa koy fay ci say impôt la loolu yépp di amee donc y a pas à avoir un complexe de qui que ce soit te loolu maa ngi koy gis ci jeune tey yi Macron bu doon ñëw Sénégal dañuy rang comme ay xar ñun ñi ñuy toroxal ñun ñi ñuy sàcc suñu histoire déformé ko
doyadal suñu ay mag ba duñ leen jàngal suñu école yi tey bu ñu ñëwoon depuis aéroport la ñuy teg seen ay drapeau topp seen ginnaaw comme ay xar daan waay suñu président yi bu ñu demee seen dëkk benn ku leen faale dëkk ba du sentir que ni tel président ñëw na fi ñu nekk ay golo nangoo nekk ay xar te loolu gis naa que génération bi mi ngi koy bañ te loolu ça me rend fier nit ki bu fekkee amoo dignité tu es une pute bu fekkee que nag yow yaa ngi taxaw di bañ man je te respecte te maa ngi gis bañ boobu noonu ci jeunes yi bis boo bañee nag imposer exiger dañ naan la da ngaa réew booy tey noo yaakaar ci internet la ñuy nekk di ni non gis naa Mame Mbaye Niang keroog mu wax naan non dem lire benn livre seetaan benn film Thomas Sankara ak Mamadou Dia rek ñëw daal ne Cheikh Anta Momadou déedéet c'est beaucoup plus profond que ça. Ce n'est pas une histoire de tendance ni de mode booy dañoo bëggoon ay repères bëgg ay références ñu référé wu ci ñooñu jàng seen histoire ñu xam que ni malgré tous ces traîtres qui sont là il y a des hommes de valeur ils s'identifient à ces gens-là c'est pour ça qu'ils les prennent en exemple. C'est pour ça 2-3 mots yu nekk ñun la Cheikh Anta Diop Mamadou Dia parce que ils ont marqué positivement ils ont impacté ci suñu ay réactions tey donc ce n'est pas une histoire de mode ni de tendance ni de topp nit ñi wax nga wax demal la nit mënul avancer sans mu am repère sans mu am référence te en matière de politique il y a tellement de putes de prostituées de vauriens que booy yi bu ñu amee des perles rares aujourd'hui ñu référé wu ci ñooñu noonu ça vous fait chier ngeen dégg booy yi di ko wax mais booy yi dinañ ko wax dinañ continuer di ko wax ils vont continuer à parler de Mamadou Dia. Mamadou Dia il n'est pas mort pour rien. Mamadou Dia, vous avez voulu le descendre plus bas que terre, vous avez voulu le déshonorer et aujourd'hui il y a une génération qui parle de Mamadou Dia et ça vous fait chier. Il y a une génération qui parle de Cheikh Anta Diop et ça vous fait chier. Il y a une génération, ils vous regardent comme des prostituées, comme des collaborateurs, des traîtres qui nous baillonnent et qui nous donnent au colon. Il y a une génération qui ne vous respecte pas, mais des générations, ils ont fait le choix de leur leader, ils ont fait le choix de marcher avec des gens dignes. Ils ont fait le choix de cheminer avec des gens qui les rappellent Mamadou Dia et qui les rappellent Cheikh Anta Diop. Et ça vous fait chier. Nous sommes en référence. Donc laissez ces jeunes-là prendre ces gens-là comme référence en matière de dignité, en matière de vision, en matière de panafricanisme. Et là, la génération Bini et Gumlen Sen Bop, c'est votre heure. Vous devez c'est votre temps. Vous devez prendre cette mission, ce sont tous des menteurs. Pour la plupart en tout cas, ce sont des lâches. Ce sont des gens qui n'ont pas résisté, certes. Il y a des victimes, mais pour la plupart, c'était des gens qui se sont soumis. Point barre. Ils ne se souciaient même pas. Ils ne se sont pas posé les vraies questions. Moi, qu'est-ce que je dois faire? Lan mo wara nek sama réaction ban attitude la wara am est-ce que dama wara tok ni nangu ay nit ñew sama dëkk am fa sen ay base militaire xam li xew ci dëkk fa am fa sen ay agent secret yoni sen ay ONG ñuy def sen ay rapport di xam fan la askan bi di mag di jëm askan wañi mag lan moy ces xalat lan moy est-ce que ya xam nga ONG yépp ils sont là pour rendre compte après parce que ils vont tout écrire et ñew suñu village yi di lak suñu lak yi mën na ku ñu bëgg nekata yow ils sont là pour écrire comment la société africaine est en train d'évoluer. Ils vont dire ah seetlu naa que ni njuru doom bi wàññeeku na ñu bind seetlu naa que ni njuru doom bi yokku na ñu bind seetlu naa que ni de plus en plus ñi ngi bañ tubaab yi ñu bind seetlu naa que ni jeunes jigéen ñi ñi ngi continuer léegi di gëm ne dañoo war a dem école ñu bind seetlu naa que ni yooyu yépp dañoo ñëw rax ñu ne dañuy jàppale dañoo bëgg a mën suñu làkk yi dañoo bëgg a nangam sàngam ce sont tous des agents yu ñu yónni pour ñu dugg fépp ci Afrique pour màggandoog ñun pour mën ñu xam cerner ñu mentalement xam fa ñu jëm pour doogay mën a organiser wu autour de ça après la ñuy ñëw dugal góor jigéen yi dugal ONG yi dugal lii xool naka bët la ñuy xoolee góor jigéen donc ok ONG bi wax nañu lii donc bu ñu leen bëggee song ci góor jigéen fii lañ koy jaar fee lañ koy jaar ci école bi non nañ ko jaaree fii nii boobu ba fekk na ils ont eu ay rapports yu ñu leen jox yu toll nii yoo xam nañ société africaine bi village bi la gën a ndaw gaaye booy xam ngeew yi xam nañ ko parce que seen agent secret yi ñëw nañ fi wax nañ leen ci ni Afrique di gisee ni Afrique di yeewoo ni Afrique di lekke nan la ñuy jàngee est-ce que yeewu nañ léegi est-ce que am nañ beneen façon vision wala ñi ngi dund toujours
à l'époque du préhistorique yooyu yëpp dañ koy bind yóbbul ko tubaab bi étudier waat ko doo koy xam léegi lan moo war a nekk son plan d'approche prochain. bu fekkee njiit yi ak leaders yi dañoo abandonner le poste, ils vont laisser le chemin libre à tous ces gens-là et direction boobu la ñuy jox après seen ay tactique technique ñoom ñooy xam léegi direction bi ñu koy jaar parce que ñi waroon taxawal seen askan ils ont abandonné ñi waroon xeexal seen askan ils se sont prostitués, ils se sont vendus. Dès qu'il y a un biais, il y en a qui ferment leurs yeux. Ah man, nguur kenn du xeex moom nguur dafa bari doon what the fuck man man mooy nguur xanaa duñ ay nit dëkk fii Géeja waaye Pikine kuñ fi laal gars yi xam nañ nu muy demee après nga naan ma nguur a gi 7 ki 2 y a même pas 2 semaines bi gars yi yëngalee saa yi demal la affaire yi lii moo ci desoon nga naan ma ay nguur a gi 7 ki 2 loolu mooy nan trust yourself man bul tiit ku dul yàlla dañ lay sóobal gis nga noonu lañ lay yàgg naxee ba nga complexé leen ba nga sëgg ils veulent juste que tu baisses les yeux ils veulent juste que tu continues à baisser la tête pour qu'ils puissent continuer à te faire peur gis nga cette peur là ci la ñuy liggéey sa bret gis nga seen genre menaces yi ñuy def nii ci la ñuy jaar ba nelawal la encore pendant 50 ans encore su yëg décidé woo yow nga briser say chaînes tu vas mourir esclave te l'esclave ce n'est pas seulement ki ñu doon dugal ci bateau bi di yóbbu l'esclave aussi mooy colonisation bi ñu ñëwee loolu esclavagisme la bi ñu gëmee que ni ok d'accord da ngeen bëgg alors vous la voulez votre indépendance alors prenez-la sa wax boobu ak mépris bul yaakaar ne après ils sont dañoo dem rek gérer seen dëkk nañ bàyyi africain yi seen dëkk xam ngeen ni demul noonu xam ngeen ban rôle la Jacques Foccart doon jouer lu tax ñu ko doon yónni defal fii menacer chef d'état bi financer rébellion bi créer guerre civile bii nii boobu yëpp ñu ngi teg seen bët xale yi di dee guerre civile bi nit ñi di dee après ils reviennent pour nous donner de l'aide oui on est là pour lutter contre le terrorisme on est là pour vous donner lutter contre la violence faite aux femmes, la violence faite aux enfants, alors que c'est eux-mêmes qui financent ceux qui violent les enfants, ceux qui violent les femmes. What the fuck, man? Ils nous ont tellement pris pour des cons. Et li ma ci gën a métti mooy dafa am ñu leen ci jàppale te ñu leen ci jàppale der bu ñuul la ñu am su suñu ay présidence la ñuy toog ñoo tax boobu ba léegi ñu continuer di ñu yàpp mais bu dee jeunesse bi kese la ñoom ñu xippi xool jeunesse bi. mais tey bu ñu leen woowee kaay leen France yéen ñëpp ñu xool naka la ñuy def pour sauver leen bu ñuy dem day mën na ñun ñoo dem ñun la ñuy ñàkkal fayda ñoom ñëpp jël seen i valise jubale wuy ji seen papa ah foog nga xool de sama entreprise ña nga fa jox leen ñu lii jox leen ñu autoroute bi jox leen ñu APH bi ni ñu koy gérer mënoo ñu ko ñàkk a jox on est partenaire on est des amis jox leen ñu kii ci géej gi port bi ñu war a def fii il faut nga xool aussi Bolloré mi ngi ci ginnaaw Bolloré gis nga li mu investir Côte d'Ivoire. gis nga cacao bi il est venu investir en Afrique il a créé des emplois quand même jox leen ñu ko pour les 50 ans à venir nga gis golo yi commencé oui d'accord nos partenaires nos amis nos pays partenaires vraiment cette fraternité l'histoire nous a liés vous nous avez donné des desserts parmi tous les Africains vous nous avez donné des bananes vraiment ça nous touche nous vous sommes redevables vous êtes nos amis. Vous êtes nos amis. Ouais. Drôle d'amis, ouais. Drôle d'amis. Ah, Issa, je dois faire un live bientôt avec Issa et tu as raison. Il faut même le denc pour ce live bien. Tu as parfaitement raison. Ça y est, programme avec Issa, un soldat, vraiment. Je te respecte beaucoup. Un soldat. Issa Diène, il faut que tu suivre live lui parce que j'apprends beaucoup de lui. C'est un soldat de chez les soldats, quoi. Et respect, frérot, respect. Mais tu as vu, là, au final, tu vois, moi, ça me dégoûte. Ça me dégoûte même, tu vois, ça me dégoûte. Et je te dis, quand j'en parle, même, je deviens parfois agressif. Parce que moi, je ne supporte pas de baisser la tête, ni d'être victime, ni de me laisser faire, ni de me laisser exploiter. Moi, quoi, you know. Et putain, ce truc-là n'a que trop duré, man.
Ça n'a que trop duré. Et pourtant, tous nos gens qui sont chez eux, ils sont systématiquement insultés, tu vois. Systématiquement discriminés. Duñ leen jox appartement, duñ leen jox liggéey. On les rappelle tous les jours, dëkku leen fii. On ne peut pas recevoir toute la misère du monde. Ils ont créé cette misère, ces fils de chien. Putain. Dëkku leen fii. Dëkku leen fii. Da ngeen di ñëw nangu le pain de suñu waa dëkk. Da ngeen ñëw vous mangez le pain des Français. Vous n'habitez pas là. Retournez chez vous. On ne peut pas tous vous recevoir. Contrôle systématique de la police. On te met la pression. Dajale leen ci ay banlieues. Même des quartiers yu xaw a tane sax c'est pas pour les noirs. Putain de bordel. Tu as beau faire des efforts. Le noir il est cool. Le noir franchement il est pas raciste à la base. Après bon il peut avoir des expressions parfois yu nuru racisme mais à la base il aime tout le noir dafa bëgg tous les êtres humains à la base. Il a beau essayer de s'intégrer, on lui rappelle toujours que t'es un singe, t'es un barreau, patati patata. God damn man, fuck that man. On les frappe, on les contrôle systématiquement. Ku fa liggéey ba am benn oto bu rafet foo jaar tubaab bi dala foo jëlee oto bi contrôler le boy laaj la say pep da ngay dem boo nekkee noir du am sax fitu dawal oto. Si peur boobu ngay nekk tu vois tous les jours. Tes enfants, tu as peur, tu te dis dans quel bon environnement là, quoi. Tu dis, même sauf à mes aïdom, tu vois ce que je veux dire, quoi, mais tu penses à tes enfants, d'autres ne l'ont pas gagné, ça doit être ça fit, bala muy dal ñu ñëwaat te bu ñëwee tu te dis le lendemain, nga sétane benn vidéo, on frappe des noirs, nga sétane benn témoignage, mu ni la man poste bi maa gënoon yëll samay diplôme moo ëppoon ay diplôme. Mais qui ko jox maa ko ëpp ay diplôme gën ko CV pourquoi parce que je suis noir je m'appelle nangam sangam jox nañ ko kërëb kërëb et ils nous insultent tout le temps mais bu ñuy ñëw suñ ñun on les applaudit teral leen suñuy drapeau ñuy daw bu ñu waxee benn mot ci suñu làkk pendant tout ce temps là bu ñuy exploité bu ñu nee Sénégal na nga def rek suñu président tëb jubilé. Parce qu'ils nous ont donné là, ce prestige-là, ce cadeau de dire 2 mots de notre langue. Un président content, jubilé. God damn it, man. Tout ça me révolte, putain. Askan bi am na ci responsabilité mais parfois du yéen quoi je veux dire du askan bi quoi. Mais njiit yi la tu vois parce que ci njiit yi lañ koy jaare pour def ñu ko ci njiit yi la ñuy jaare fi ñuy jaar pour nous humilier mais man j'ai foi en cette génération parce que bu ma gis seen réaction tu vois ça me rassure je me dis que on avait besoin de ça d'être secoué ba xam pour mën a xam quoi tu vois pour mën a bañ yenn yi pour mën a imposer yenn yi pour mën a dëggal suñu bopp pour mën a prendre conscience de tout ce qu'on a et tout ce qu'on peut devenir. te ñu ngi koy doxee jeunes yi ñu ngi commencé di ko doxee ñu ngi commencé di ko incarner. mi ngi sonné ñu ngi ko commencé di doxee ci. Par rapport ak seen njiit yi ni ñuy tànnee seen njiit nu ñuy bëggee njiit nu ñuy bañee njiit naka la ñuy recevoir njiit est-ce que léegi dañuy impressionné wu ci nombre de 4x4 yi nga rangalee wala dañuy impressionné wu ci discours ak ci constance bi nga am cette génération là mu ngi commencé def différence boobu moo tax pas fenkat yi màggatu fenkat yi ñëpp ñu ngi fen quand le président yi vient ils ne lui disent même pas la vérité ils ne lui disent pas que ne président comment tu peux laisser yow nga ànd ci yenn yi sa dëkk ñu réew mi ay nit dee pour nga nekk président ay nit accompagner ci benn combat pour nga nekk président comment tu peux seetaan tey sa nguur say ministre say député yéen ñëpp ngeen embauché ay nervi ay bandits ay agresseurs président comment tu peux naka nga mën a seetaane loolu comment ça se fait que t'as pas fait de remaniement t'as puni personne comme si pour dire aux Sénégalais que je valide ce qui s'est passé il y a eu 13 morts personne n'a été sanctionné. Comment toi, monsieur le président, naka nga mën a seetaane loolu pourquoi ñi la wan ka ne ils ont pris les nervis xanaa kon yow yaa leen jox l'ordre comment ça se fait que tu ne parles pas de ça pourquoi tu n'as puni personne mag yi ko war a wax yépp duñ ko ko wax
ils vont se mettre à diaboliser la jeunesse. Ah non, internet la ñuy nekk di wax dañuy wax sur internet booy yi dañoo yaakaar ñoom moom réew mi ñu yaakaar ne seen ay golo lañ yor. Ah, ils peuvent parler de 2 ou 3 insultes, mais ils ne parleront même pas des morts, des gens qui ont envoyé des voyous, des gens qui ont embauché ci doole Sénégalais, jox leen ay pick-up yoo xam si suñu ministère yeeg moom pour ñu romb di dóor Sénégalais. Personne n'ose parler de ça. Et à côté, ils vont parler des jeunes. Waaw jeunes yi dañoo réew internet la ñuy nekk foog di ñoo moom réew mi dañ leen di réguler lañ ngay réguler boo amee looy réguler doo réguler bandi d'état yi nii sàcc d'état yi nii doon réguler yow seen ay procureur seen justice di ci def lu leen neex bu fekkee da nga am dëgg yu ngeen wax du ngeen ko wax ñii bandi yi voyous yi ñi nga xam ne ñoo trahir Afrique ñoo trahir les générations d'avant ñoo en train de trahir cette génération ñii di délapider suñu ay ressources di signer ay mbir yoo xam ni seen rakk yi Aliou Sall ak Bougazelli ñépp ngi lëmbee ci temps bi. Si vous avez des vérités à dire pourquoi vous ne le dites pas à ces gens-là ngeen ñëw di emmerder ay boy yi nekk sur internet di wax seen métit di wax seen droit di génne li nekk seen xol ngeen naan leen da ngeen leen di menacer da ngeen leen di napp bu leen fi bu leen tapet bu leen faale kudul yàlla ñooñu duñu Papa Ndiaye. Peuple bi moom moo yor le pouvoir peuple bi moo yor le dernier mot bu leen ci kenn jëlee nit ku leen di woo na leen woo ci dëgg ku leen woo ci dëgg ngeen xam ne kii lim ñu wax dëgg la ku leen woo ci ay teggin nga xam ne kii ci lim ñu woo teggin la mais képp ku bëgg a jalgati seen ak ak yelleef képp ku bëgg a foqati li ngeen yor képp ku leen bëgg a bëgg a jàppe ay jaam da ngeen ko war a wan seen bopp mu leer ne midi. That's it man maa ngi tuub di jégalu live loolu la woon su ma waatee film mu ñëw wax bi dinaa ñëw wax su ma ko amul maa ngi ci li ma war a nekk you know what I'm saying loolu mooy samay cadeau sama échange ak yéen excusez-moi pour mon agressivité mais c'est des choses qui me dégoûtent mënuma ko wax avec le sourire je vous le dis et je sais que c'est pas agréable di wax di yuuxu di mere tout ça j'en suis conscient mais c'est des choses yoo xam si ni mënul génn wul ci manière bii laa ko mën a génnee parce que c'est des choses qui me font chier c'est tout maa ngi tuub di jégalu en tout cas ci sama insolence ak sama façon de parler bi yëpp bàyyi leen xel ci li ma wax s'il vous plaît xam naa ni yéen a ma ëpp xam-xam bi ëpp ma engagement bi man je suis là que pour réveiller waat affaire boobu noonu si yéen partagez les messages parlez-en autour de vous inscrivez-vous sur les listes impliquez-vous davantage vous avez un rôle à jouer wuti leen carte d'identité wuti leen carte électeur choisissez des gens de valeur ànd leen ak nit yu leen bëgg daw leen fenkat yi daw leen naafeq yi pas yi nga xam ne ay dëmm lañu ci temps bi yéen a ngi leen a gis ci télé bi traité leen comme ay dëmm traité leen comme ay motherfucker yéen ngeen gëm seen bopp su ngeen di jàpp ngeen jàpp nit yu am valeur ay nit yu dëggu ay nit yu leen bëgg ay nit yu leen dul fen ay nit yu leen dul complété di leen jaay tubaab bi su ngeen di respecter ces gens là mais suñu loolu back to back motherfucker